Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mooy liggéeyal mooy sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraanul Kariim suñu borom tabaaraka wa taala daf ko wax ñaari allah yi toppante ci alxuraan allahu a'lamu haysu yaj'alu risaalaatahu. Yàlla moo xam fan lay def mbiram. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mbiru suñu borom tabaaraka wa taala moo tax képp ku yàlla may nga bokk ci ñi ko dangul mayam boobu nga xam ne yàllaa ko wax ci alquraanul kariim wa izaa jaa'akum aayatun qaaluu lan nu'mina hattaa yu'tuuna rasuulullah allahu a'lamu haysu yaj'alu risaalaatahu. yàlla rek a xam ne fa muy def mbiram. moo tax premier ministre yàlla def ma boole ak yow jaarale ko ci son excellence le président Macky Sall ma wóolu la jox la sama lépp ci politique. ndax politique dama waxoon ne président Macky Sall laa àndal wutuma def campagne pour sama bopp dama ko gëm wóolu ne mën na liggéeyal Sénégal mais yàlla rusuloo ko li mu mën yëpp def na kenn matul mu tànn la wóolu ne dematul moom dematul tànn la bu boobaa man dama lay doy loo gannaaw yàlla man nag sëñ Touba Xaadimu Rasuul rek la way 1999 lañ dem Gabon fa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul def léegi ca Gabon def fa juróomi at diggante néeg bi ak dex bi defe naa 20 mètres la daanaka juróomi man ko nekk fa la ñu dem ñun ñaar fa la ñu jullee takkusaan jël affaire yooyee Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul defaroon néega ñu ànd man ak moom ba ñu may place maire ba may place Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul en 1990 moo tax kii digganteem ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul man seede laa ci moom Alaaji Mbacke yi fay xam naa ko ci politique yooyee passé na mais dama ko xam ci li nga xam ne moom lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira moo tax fii mu toogal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul toogal fii ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba Xaadimu Rasuul parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom njabootam kii ku ñu ci tànn ne moom moo ko fi toogal xamal ne moom Serigne Mountakha bu Serigne Bassirou El Hadj Bassirou nga xam ne moom yàlla rek a xam Serigne Bassirou bu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di suñu Serigne di suñu lépp di mag ci sama sëriñ sëñ Abdou Hakim Mbacké nga xam ne nag moo wax ne ñema moo sax wax li ma wax ci sëñ Abdou Hakim dama bëgg yàgg na ñu ànd fii ànd nañ fii ba El Hadj Mbacké yi fay dama ko wóor ndax man li yàlla na wax ne ñaan moom mooy àndandoo julli man dama ko gëm man dama ko xam du sax gëm ko dama xam ne noonu la du sax problème gëm yàlla moom moo ko gëmee rek gëm ko donc dama la indi fii lu bii rek ba yàlla di def ba lii egsi ñuy am yaakaar te yaakaar boobu pour liggéeyal Sénégal yal na yàlla def tàggat ñu ci jub ak jubale ba suñ borom tabaaraka wa taala jub ak jubale boobu nga xam ne gannaaw ñaan faral ñu suñu bakkaar loolu rek la ñuy ñaan yàlla mu teg ci yoon siraatal mustaqim yow Amadou Ba damay ñaan yàlla ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yàlla teg la ci yoonu siraatal mustaqim boo ci tegoo ba pare la des moom yàllaa koy joxe quli allahumma maalik mulk tuutil mulk man tashaa yàlla moo joxe nguur waaw mais dañ koy sakkoo fañ koy sakkoo man de Sénégal wóor dama wóor yàlla ne bu bëgg nguur boo ko wutee ci kër yëpp baax na mais Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul day taalibeem day du sooy ku ko yaakaar doo sooy doo sooy mukk doo sooy fii nga ñëw day ñaanukaay la son excellence le président Macky Sall ànd naa ak moom plusieurs fois Touba ak fu nekk ñuy xeeñtu
Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul wante yàlla may na ko ba moo tànnal boppam ne dematuma yow itam yàlla la yàlla yóbbu foofu nga boobaa nga ni président Macky Sall def ci diine bi nga continuer ko diine fu mu nekk ci Sénégal ak diine bu mu mën a doon jéem na ca la mu dund ndax dafa toogal askan bi donc yow itam ëllëg nga toogal diine bi rawatina nag njabootu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul man de loolu laa ci gannaaw chérif yi moom mu ngi ci ëttu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul boo ko tuddee rek tout Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci ëttam moo tax waa kër chérif yi ñun taalibu murid dañoo nekk à l'aise bu ñu nekkee ak yéen ndax xam nañ ne ñun ci seen ëtt la suñu njiit suñu lépp suñu yaakaar adduna ak alaaxira alxuraanu karim yàlla wax naa ci alxuraan ne moom képp koo xamante ne kii doomu aadama nga boo mën ngaa jàllale nit ba àjjana mais nag fekk ci coobare suñu borom tabaaraka wa taala ci alxuraanu karim ñun de xam nañ ne sëñ Touba Xaadimu Rasuul la mu yóbbu àjjana ëllëg yàlla rek a xam lu toll maa ngi jégalu nag wax ji ci dugal loo xam ne xëy na duñ ko ci séentu wante béréb la boo xam ne lu ne xëy na rawatina lu jubal Sénégal ci jàmm nga xam rek ëllëg civil lu la yàlla may na nga xam ne Sénégal yëpp ay mbokk nañu yàlla nag man moo def am na nit ñoo xam ne seen xel xëy na mat na am na ñoo xam ne seen xel matul mais comme seytaane moo xuloo ak suñu borom tabaaraka wa taala nekk bañ a sujjóotal suñu maam Aadama lam ca wax wante suñu borom daf ko wax ne inna ibaadi laysa laka samay nit duñu ànd mukk ak yow seytaane moo tax seytaane boobu mooy dugg suñu biir ñun doomu aadama waxuma sax taalibe yi kese mais doomu aadama seytaane mooy dugg ci seen xol di wax ak a jëf pour que seytaane yàq diggante yi mais nañu xam toujours ne ñun ñëpp ay mbokk lañu lii rek laa lay wax te xam nga ne man sama lépp gannaaw yàlla te am naa ci yow kóolute gi ma amoon ci président Macky Sall ci problème politique mooy jub ak jubale liggéeyal Sénégal tegu ci yoon siraatal mustaqim te bañ a am kenn koo xamante ni kii seytaane ëpp na doole pour nga jaay ko doole wala nga kii salaatu wa salaam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi jégalu nag wax dëgg bëri lool. dafa mel ni suñu bàyyi yii nga xam ñoo nekk Massalikul Jinaan tàmbalee ci Alaaji Samba Diaw nga xam ne moo coordonné daay yi ci Dakar yépp ci déglu Alaaji Ba Serigne Modou Mbaye Samb mii tàmbalee woon lii ak Alaaji Ba ba suñu borom melal ko nii Serigne Mamour Mbacke mais doomu Serigne Moussa Bébé Serigne Moutier wa bàyyam bokk ak wajuru sëñ bii bu jigéen benn baay Mouhamadou Lamine Sarr borom xam-xam Serigne Makhtar Mbacke mais moom Serigne Mamour moom Serigne Massam kee nag moo ko Alaaji Mbacke yu def nañ lu ëpp ñaar fukki ci lépp rek di liggéeyandoo Alaaji Aale Wañ Alaaji Cheikh Balla Samb ndax barab nga fa ñëwee bokk ca barab ba da nga war a xam ña nga àndal barab ba te yow ci barab bi nga Serigne Mamour Mbacke waaw moom Serigne Bousso bi moom Serigne Modou Guèye ambassadeur Cheikh Baba Mame Baba Cissé di secrétaire général bu affaires étrangères moom itam mi ngi ci jotaay bi ànd ak premier ministre fi di dilee waxtu ne ak Abdoul Khadir Fall bi loxol ne joorul jëwriñ Alaaji Mbacke kon ñu déglu premier ministre. jërë ngeen jëf